nek sunu am man nañu jakarlo ak mom mo dal dire mom mom baptiste ala dina buluk iza dakhalu khalidan afsadu wa ja'alu 'izzat ahliha asil ya lolu na xol wax la bo xamni ko kay yamale fam wo don waxe rek xamoli xam dafa ni da nga xam bour bu am doole mënu sagane ba soley ban dugg fi ci sunu dekk bi ko fi te don bi nga tok ko fi te don rek bi nga tok e nañ négocier xalal sax ma jëm ko korom ndax mom limuy wax deug la wala deug xalal ma jëm ko korom ne gaay yi defal len walis yi caravane yi nañ di def ay or ak tafi ak teram yu yone ko baax ndax mom yalla nga tata jogule de وإني مرسل إليهم بهدية فناظر بما يرجع المرسلون. قال لي فرق كرباني. بين لي فرق كرباني ما أقصد لك أي تست باسكو لو المؤخر في عندنا. كو بو بجوت أما فوق جانين ناكو كروم. ما خاف مو طول. بو مو أندي تيران لي من آه قال لي سكاي مو لي جوخ لي. ني ني كالا ني لان لا. ني بوبي بو دون تيران لي بيي. لو بو لوخو سليمان. أتمدونني بمال من تبي جيب جند نخ على لما يجاي فما أعطاني الله خير بما أتاكو أنا خمر لمن لما يور ممكن لما يور لأنه سكر لما يور لما يور لن لو سليمان يور لن وايد باي الخل بكا بالخيس نيم أي وكم بني ساك دنيا بس سليمان دوك في كفتر دون بينا طرح léegi ñoom nan lañ ko war a jàkkate parce que soldat dañuy am kilifa te kilifa gi fa mu joxal fa la ñamu ñuy def fa la ñuy xool waaw léegi yow noo ko war a dégg say naa ñan nga war ko dégg ne sa loxo yi soldat la sa gémmañ say bëgg sa cër yëpp ay soldat la ñu ki leen jilif kat la ki leen jilif mooy xol bi kon boo sàggane ba xol bi yàqu mooy yàq ngi jëri léegi nag xol lu koy defar xol li koy defar moom la Suleyman ndax dañ muy diima jënd xanaa xamoo ne li ma yor moo gën li nga yor li ma yor lan la li ma yor mooy mbaax mbaax dëkk mooy lan mooy gëm yàlla موي جم يا الله موي لا إله إلا الله لا إله إلا الله يوم من الله نحن سنو يوبر كيف نيما نعي ما ني وات جم أبويا بالله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو ما ني وات جم أبويا بخوني جيني perturbation yi am ñu naan nangam li ko wëli waxe man musuma am si kesak sam kàddu yàlla rek la lu yàlla def moo gën lu yàlla def moo gën ñu naan fi mu toll nga gis dëkk yi nga xam ne dañ daan bàyyi ñu tay ba pare ñu soog a programme ñoom ñu téléphone fi ak seen cheikh mbir am na ngeen pexe amul man leen xool leen yàlla dogal lii nañ ko accepté boo ñu nee sax deuxième tour dafa am boo boobaa ñu muñ ñaan yàlla fekk déwén ndax koy def lu tolloog fanxeeri at benn bis nga manqué te war ngaa mën a muñ delloo yëf yàlla waaye xoolal lañ doon tiit ak mbooloo bi wax ci fi dégg am déet loolu nag dañ ciy sax suñu borom moo tax laay suñu yóbbal lii rekk la noonu doyloo yàlla fi mu mën ne ah ndax yéen a ngi ci woon de nañu delloo yàlla fa ñu mën a nekk xam nga sàmbalo du hasar ma naan ku jël sa mbir jox ko yàlla kon nan laa ko waxee ku jël sa mbir jox ko yàlla bu dina bur yàlla mengoola nga jox ko keneen mu seetaan la bugal la waañu xool ñi jëlul seen mbir ab day jóg ñi jëlul seen mbir jox ko
ci yalla ñu ñepp taxaw na nga xol nak seen mam ba muy wote da wax ni kambare ndo ku fi dugg ku lay taxam bay lay seen lu mor na yow te gëm bay lay la kambare ndo ku fi dekk ci gëm bay lay seen lu mor na yow lu mo don tollu mak waaw lu fi lañ dan fowé bay lay ni lepp dina ñew tay parcel bu vide do ko fi gis ku gëm ak ku gëm la bay lay bo ku xam ak ku xam la bay lay bo lepp la wo kon na dañu sant yalla ku jël sa bir ku jël sa bir do ko ya ya man te ya sen te ay defa ko bi kenen dudul yow dugal ci jam bi yow nit dugal ci yow yalla moy dugal ci jam bi taw lu ko neex rek moy yam mu deg lon ya xamna bi misle kenen fek ci jam bi xamoo fo jëm waaw ñu li day yaakaar
كون نجس نكون باخو باي لاي بني دمي يوم الخيام نكو يلا سيد موم لاي بو لاي بو كون كون نانو سنتي يام جلو اكي مام باي لاي غيرم يبنك غيرم يبنك واي نيني سنجب لاي جريج ام دين غالا بالله واخنا كو دين كو دين باي دو لان لا واخ لو كان موم لا انت دي مامو لاي خمنا يجي دو كو دين دو كو دين سينا جوك تير لا تاي سيني بلاي با بارا نك ماك ني خمنا نون نو ريري mam seigne xamna ci rou seigne ablay sallallahu alaihi wasallam parce que neena seigne ablay mak yow ci yam kala bo wax ak mak ni fi ci kambere ba kambere neen ablay mi mak yene ci yam dama xere gis mam seigne ka ablay demam dem ni jange ya mon ko baye net ñaan ko lu andi won fi ñanu bay lay ñu andi ko kambere seigne ablay bayam ak ablay demal nga jangi jangi mu ko bay fu ma ma jonne sama bay ma jonne fu mu ne bay ma jonne fu mu ne mag ni nek ñi nga xamone ponkal bay dun bobu ponkal la mu ne bay mamour tiane borom xam xam ndax ibrahim mo meg ko ko yeb ñu dox sama lu natu la natu la gay ak may reñu ñu ngay reñu ko gay bëgg ñaar ñu nan gis ni ko ci bëgg ci ñaar rek yobul sa xawa jëj dara sëri cheen yow bu dox sa digëti bay bu ba ñu fofu gay ko sama waj c'est na soukal de lo yow c'est na jori de bay yalla na yalla fay yalla na yalla fay jori def jori def jori def waaw dawal ci jakki ni walay pam ya ak sama waj la mom sama waj la am jay ma ngi dess 10 minutes mi jori te ñaan ah am lay directement ya jëf mo do sey na ñaan mam seigne ka ablay genn mo ne ko bay ma ñi fu ñu ne awma fa place mam seigne dina tek ne bala sama bay di tut nan abdoulay ma ci abdoulay ma ngi fi ma ngi yona ngi fi diwo ngi fi diwo ngi sama yoon nek ci wala man ma ngi ci kéro ma ci ñu bay ko bay jangal mu ñaanal ko ñoom ci tànk bi dal di toog ci suuf bu war a wax jóg taxaw bu paree toogaat ci suuf ngir woon ma lay bàyyi kon dem ni kudd taxu ñoo jóg am leen nga dal maam yoon xam ci la jox ko ko teg ci wetam maam baaba kër nek doom bu ma nee rek ñàkk ma jox la sama cër boo nee rek ñàkk ma jox la sama cër am leen sama maam baaba kër soo bay ne ma bis dama yóbbu teranga ci sama bay babu kara mooy xool xool ba ci de ablay jërëjëf dama abdullah waaye leen laa lay xamal kër gii doom mën a fi dara bàyyi waaye barkee ñi fi barke boobu nag moom nga sëñ ablay gàddu ci mag yi parce que barke bi ngay joxe mooy wor ma ku dat sa bër doo dóomeri ku la yëlif ku ne jox ko cër bokku la cëri seigne ablay nag dafa ni bëri rek xam cër ku nekk mu jox la sa cër jox ko bay seeni ciow ba bay seeni ciow naan kaan doyi nga ma moom ngeen may moom ngeen may sànnoo ma may wi de sa dem ngi laa dul miis bay ngi laa ngi bay abdoulay ciow sum xoy tey dafa ni Jazakallah Abdullah. Jazakallah Abdullah.
نلومي نور نبوة أنوار في جدير بينا
Yeah.
nga fa dama ne bu len ma xol beutu fa Abdoulaye Diaw ko xam Yalla
li ma leen di ñaan nag mooy insha allah alxames mooy lan le cap soom na gi présidente soola ñu ngi lay gërëm yaag Aly Mackey Diop ci gestion finance bi wóor di nekk ci yéen yàlla leen yàlla fay ma leen di ñaan dañu na doon ak fu mu jëm ak daara pikin daara pikin dañu toll ko ci yëf yi yàlla na leen yàlla fay ma leen di ñaan le cap ñun ñëpp incha allah ci 10h la ñuy départ ñu uti Dakar bu soobe yàlla bu gudd ngeen gunge nu ndax mooy daayira mohsiniin ñooñu cosaan nañu ci Dakar Moussa Gueye sama magale daan def yàlla yàlla yokk leeral ñu jël ceeb bi indil lu ko kon nag bu yokkuwul war wàññi ko ma bëgg yéen ak ngeen gunge nu maa samarate bi Idrissa ñoo àgg fa bu soobe yàlla muy Dakar bu loolu wiyee am na lu yéene yéene da jàmmam incha allah ouverture bi di ñëw institut islamique ba ca noyin bël ba imam libas mii demoon ak baydu lu àdd ñoo fas yéene guddi bu soobee suñu borom dañ ko def nag ngir diine ji ngir diine ji ngir diine ji ngir diine ji kon nag ñu sàkk ngeen ñaanal ma yàlla walee nag ah li ma bëgg ci ñaari minute njaga ñaanal lu xam nga wa in taxuddu li xéwal la ah wala déet sama jaay sëñ wan li xéwal la gëm bàyyi lay xéwal la gëm bàyyi lay ngir jaay xéwal la milliards yi nit ñu jukki la ne la yow ci tànneefi nga loolu xéwal la kon kodd lenn rek di dina dugg mu defal ma ko wa in taxuddu rek njaga ñaanal ko rek waaw ah waxul bisimilah wa in taxuddu way tawdu ñu ne waxal tera ay borom bi waref la ci jaam bi mu naa la jaajëf borom bi way tawdu ñu ne waxal tera ay borom bi waref la ci jaam bi mu naa la jaajëf
ñen nga bakkar ci ñaato yalla han
deux mois ngeen ko may ñu na mom appel Canada de le 20 avril ku ñew ñi dem nañ est ce que rusul day gaal bi ne du Côte d'Ivoire bi ala ni de bi ne du Côte d'Ivoire 400 000 300 000 gërëm mais ne ko rebi ko ko rebi yo sept ans do du ci am yoon li ma yor jam yalla yi ko baax ku yow ku tedd di talibé bok ci benen kurel way sopp sene cheikh mbake mu ndokk imam libas ni mu nek ci grossiste fi ci talib mu yeb di defi ñew imam yek mu nek li la bu nga taxul mu ko sene cheikh mbake lay jox ala gi da la kay jox mu ndox ko magam ala la tuddu mi ngi fi ngeen ñaanu no ya da la li na nokku li ñaata bisono de sa juroom ñeet do la juroom ñeet Monsieur le maire, mon cœur est né, l'imam Ratil, mon local coran, il y a le cœur de l'imam, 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 il y a le sëriñ bi neena yalla na ñoy matériel bi gëna bari ko bo gëna dem dem yépp neex kon ñu dox suñu bañ jëlé neena ñu ngi delu wat di gërëm adjaawali bu baax ak daayira bi yépp jazakumullah ak bacc kottal dafa sonal Cheikh Mbake ak gëdë bu kotté Cheikh Mbake dafa kottal lay def ne daf koy wax dëgg dépasse de compteur bi Quand tu as dit jërëjëf ko tam toor sama mat monsieur le maire neena mi ngi lay gërëm ci sargal gi nga sargal imam latib ci turu kambrem gi yëpp ala jëm ba nga jërëjëf neena mi ngi lay sant baax ñu dégg lu seydina jagar neena waxtu wi dafa jot neena serigne cheikh lim leen jël ci mbir mi ñaan yalla kepp ko fi indi aajo yalla ko yalla ko fi indi tiis yalla ko yalla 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 fa aajo yeb tekki ci yeb safal jangal yeb bu ma ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah